dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah, jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News. yoon a ngi rëbb Mame Mbaye Niang xibaar bii la yéenekaay yu bari xëy yéegeenu bokk ci source a mi ñuy xamal ne homme d'affaires booba démb dañu ko doon déglu ci section de recherche. yéenekaay bi ne ñu ngi ko doon déglu ci virement wu 2,500,000 euros yi ñu ne def na ko ci compte société bu ñu jàpp ne Mame Mbaye Niang moo ko moom ba mu weddee loola ba tëdd ca naaj ba moom Abdoulaye Sylla xamle na ni géej naa xamanteeg Mame Mbaye Niang ca Adama ak Awa. journal bi ne waaye li ñu war a jàpp ci biléb audition mooy Diomaye ak Sonko ñu ngay rëbb Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang mooma bés bi la journée parquet ngi ci ay tànkam ndax ay acte la bëgg maanaam luy firndeel ne Mame Mbaye Niang moom société yi nuy njort ne mooy borom. section de recherche journal bi ne loolaa waral mu jokkoo ci ak président chambre des notaires le 24 septembre ba tey. yéenekaay bi ba mu noppee ci mbiram Mame Mbaye Niang xamal nañu ne Cheikh Issa Sall dafa doon bëgg a dem Mauritanie démb waaye dañu koo téye ca frontière ba. keneen ku ñu téye mooy Madiambal Diagne mi bëggoon a tukki. yéenekaay bi ne waaye ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass lañu ko bloqué waaye lañu ko téewee mooy passeport diplomatique am lañ nañu ko indi mu ne moom mësta am passeport diplomatique. waxtu woowa lañu enquête di xamal ne président Bassirou Diomaye Faye mi ñu bari jàppoon ne dana tukkiwaat dem France ci sommet de la francophonie ba ndeke du mujjee dem ndax Diomaye mooma yéenekaay bi ne dafa boycotté Macron njiitu réew mi. yéenekaay bi ne mooy doon le grand absent ci fukk ak juróom-ñeenteelu sommet francophonie buy ubbi tey ca France. journal bi ne bii mooy guléet it booba sommet di am ca France mënees naa wax na it mooy guléet président Sénégal di ko wute ndax ca Senghor ba ci Macky. yéenekaay bi ne suñu njiitu réew yépp dañ doon teewee mooma lépp ndaje yor bi waxtu woowa dajale lépp lu Thierno Amadou Sy sumboon ni sànce ca APS gëmu jiite woon ne innovation yi bëri na waaye nag gestion faaw ñu luñutu ko. yor bi joxoñ auto Prade bu mu jënd ci 59,800,000 francs CFA. waaye it bee salaat bërëbu APS Dakar ci 48,316,000 francs. bee salaat it bërëbu APS Saint-Louis ci 41 millions. ñaari pièces APS yi ca Ziguinchor yéenekaay bi ne 28,93,000 francs lañu ko bee salaatee. Louga mu def fa 24 millions yu teg. Kaolack mu def fa 22 millions. ñu ne déetawaay yéenekaay bi ne mobilier ba ca biroom 24 millions yu teg la jaar. journal bi ne lii lépp a war a tax ñu xool gestion wu Thierno Amadou Sy ca agence de presse sénégalaise gëmu jiite woon. njiital ONAS ga woon docteur Cheikh Dieng gannaaw coow li mu yëkkati ci réew mi di coowal marché gré à gré yi mu joxoñ Cheikh Tidiane Dièye grand panel ne yoon a nga cay def liggéeyam. section de recherche dugg na ci mbir mi ndax gannaaw plaintub Thierno Alassane Sall moom borom république des valeurs yéenekaay bi ne déglu nañu ko ci démb. Cheikh Tidiane Dièye ak docteur Cheikh Dieng it yéenekaay bi ne ñu ngi leen di xaar ci kanam enquêteurs yi. Bougane Gueye Dany Cheikh Yérim Seck ak Kader Dia ñoom gannaaw ba leen enquêteurs yi dégloo ba yóbbu leen ca kanam procureur mooma yéenekaay yu bari xëy yeggee ñu ne bàyyi na leen seeni dossier it classé na ko sans suite. Les Échos ne moom kay ngelawub daal vent d'apaisement moo upp démb ci réew mi. Ibrahima Ndoye procureur bu bees bi yéenekaay bi ne marqué na territoire am ndax dossier yi njëkk a yor daa bàyyi mu sedd. Bougane Cheikh Yérim ak Kader point actu yi dëggal ne procureur bàyyi na leen démb seeni dossier classé na ko sans suite maanaam dootuñu leen topp ci dara. enquête ne l'état lâche du lest. réew mi quotidien ne dëgg la ndax procureur bàyyi na lépp mu sedd. Le quotidien ne waaye teewut liberté yaa ngi sous contrôle kenn sañ ta wax loo xalaat. délit d'opinion ak répression la yéenekaay bi joxoñ. Y'en a marre di joxoñ loola ca l'info ne vague d'arrestation ngir délit d'opinion yi dafa war a dak. liñ nangulul Macky nanguluñu ko Abdoulaye Wade. Y'en a marre ne Diomaye ak Sonko nañ xam ne duñ leen ko nangul. lii quotidien ne Y'en a marre kay reprendre na service seen liggéey tàmbaliwaat na ndax arrestation yu bari yi fan yi jëm ci délit d'opinion maanaam ku wax la nga xalaat ñu woolu la. Bougane moom gannaaw ba nu ko wooloo ba déglu ko ba bàyyi ko tribune ne lam waxoon waxaat na lu ko raw. élection yi ñu dëgmali nee na ndam lañu cay am. moom jiital gëm sa bopp ca booba lépp journal lu mu yekkut Ousmane Sonko daf ko fàtte te nee na moom yemul rek ci ne ko waxoo dëgg waaye def ni ko saa yoo génnee di wax li ngay wax amul. muy fàttali ni Ousmane Sonko moom jàkkaarloo dafee ak Macky Sall ne ko li ngay wax du dëgg dangay kàcc kon lu tax tey muy bañ ko wax lam doon wax. Walf Quotidien ne en tout cas ñi ñuy jàpp ngir dañoo wax seen xalaat Y'en a marre mer na ci mer ba xonko cooy sax lañu def ñoom Caat ak Aliou Sané yéenekaay bi ne xamal nañu nguur gi ne duñu ko baal benn dérive duñu nangu it kenn ku jàpp justice di ko instrumentaliser. Caat ca Vox Populi naan ndax justice bu nekk aux commandes du pouvoir dafa warta am ci Sénégal ndax xeex yi ñu doon xeex at yi ñu weesu yépp loolaa ko waraloon kon tey mënunoon nangu yegsi fii ñu yegsi loola di amaat. dogal bi ñu jëloon di woolu Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye Dany nag mu ne mooy dogal bi gën a impopulaire ba nu fi toogeeg léegi ñoom Diomaye ak Sonko. kap di kuréelu taskatu xibaar yi ñaawlu liberté de la presse gi nu bëgg a salfaañe ne loola nag duñu ci négocier amul kenn ku nuy may nga di ko laal. yéenekaay booba joxoñ way politique ak seen soppeeku ni dañuy xeex mbir waaye bu nu yegsee ci nguur gi loola ñu doon xeex ak di ko ŋàññi ca la ñuy ne. Direct News ne ci wàllu dérive politique yi moom Ousmane Sonko daf caa war a tane Macky Sall moo war a sax gën Macky Sall ca woowale wàll ndax bi mu nekkee ci opposition bi yéenekaay bi ne diggante 2021 ak 2023 rawatina lu mu yekkul Macky Sall
ca waawale wàlla daf koo fàtte kon tey xel xalaatul mu yegsi ci nguur gi mook président Bassirou Diomaye Faye ñuy def lañ doon xasee Macky Sall démb moom Macky Sall ca l'Observateur ma ngay listey malaisam jëm ci élection législative ak investiture yi yéene kaay bi ne kaawu Fabintou Ndiaye Oumar Youm ak Diouf Sarr bokk na ci kaay yi ko gën a gêné te yooyele kaa ak yeneen journal bi ne ku mayewul dana yëngal APR fitna ga sax tàmbali na faa xeeñ Amadou Ba moom yéene kaay bi ne daa xàll yoonu boppam listu jàmm ak njariñ bi àndul fu bari ak intercoalition bi nu taxawal waaye loola journal bi ne bu ci amee ndam ci élection législative yi nu dëgmal lu baax lay doon ci moom ci ëllëgëm ci wàllu politique législative yooyu war am fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre Sud Quotidien ca lay wax ne scrutin la bu bari gàpp la ca manqué dafa bari lool journal bi xamal ñu ne fukk ak juróomeelu élection législative yi ñu amal ci Sénégal amul benn jigéen bu nu tabb tête de liste ay liste candidat yu bari it ku mayul danañu leen invalider ndax ñàkkum casier judiciaire ak yeneen ak candidature maire Dakar di Barthélémy Diaz Vox Populi naan bi ñu nekkee ci dernière ligne droite élection législative yooyu ca la LD bu wàcc Khalifa Sall mi bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu Les Échos ne Sàmm Sa Kàddu mooma seen liste ci Dakar Papo Mbengue koy jiite gannaaw ba ñu gàntalee candidature Barthélémy Diaz Macky Sall moom yéene cabinet presque ancien ministre yi yépp ci département yi la leen investir ne leen dem leen xeexe journal bi ne te ñu bari ca ñooña ña nga doon séentu seen bopp ci liste nationale bi ñu jeexal ak Sud Quotidien mi ñuy xamal ne gannaaw ba ñu dàqee entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé Pape Thiaw ak Pellerin ñooy doxal Mayacine Mar ne ca seen gannaaw di leen dimbali ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.